رمضان المبارك معكم باي ويلان تي في. yàlla maye ak lu ne la tax mu maye tey nag ñu ngi jëm si ci tukki démb waxoon nañ ku feebar lan mooy feebar bi ak lu ci borom xam-xam yi wax mooy jaru dellu waaye tey nag ci kuy tukki lu borom xam-xam yi di wax ci aji tukki jooju ci fi ñu jógee ba fa mu jëm ñaata kilomètre lay dox mu door a mën a may gi mu door koy mën a jël ak bu demee ba weeru bay tukki mu oor moo gën wala mu ñàkk a oor moo gën lu ci borom xam-xam yi ak bu demee bay tukki ñàkk a oor fu mooy dalee koor gi ndax bu këyee rek mën nay ndékki néegam wala foog mu dem ba génn dëkk ak tukki moomu ban tukki mooy tax ñu may la ak soo demee ba xam ne lépp nga ko de ko fay ndax da nga koy toftale comme koor ga wala bu la neexee nga xool tey ci la ñetti fan xoolaat l'essentiel bi daal fukki fan nga xale woon fay nga fay fukki fan ak bor bu ku ko leb dee fayut ko ndax mbokkam yi mën nañ ko koy fayal wala wàcc na ko juróom benn point yooyu ci la ñuy waxtaan insha allah balaa loolu nag dina leen waxal ñaari masala mooy lu waral yàlla ne faman kaana minkum mariidan aw alaa safarin ku feebar wala koy demal ci yeneen fas dafa am lu ñu bëgg a jàngal ci suñu àndoon loolu ñu mu neex yow mi amee njaboot da leen liggéey loo da leen def loo moo xam sëriñ bala ca taalibe moo xam borom kër gëla ci biir këram moo xam borom bureau bi la dafay laa bëgg a wax ne la soo àndik nit ñi da leen sant dara ñu da leen liggéey dem ba mu yàgg am ku ci feebar bal ko wax ne ko ngay taxal par force da nga oor wala nga de ko xas wala nga naan ko sa feebar bi jarut ñàkkaa dikk ndax yàlla feebar bi wax naa ne borom xam-xam nañ méttee bu oyofa bu mëntu ba kon loolu daf koy jàngal ci biir njaboot bi noo war a nekkee ak ñoom bu fekkee ci tukki la sooy sant nit ñi dara ñu dem yàgg am ku am ngànt tey teewu ñàkkaa teewam ngi bal ko ko jàppee nangul ne rek ngànt moo tax mu teew waaye bal ko wax naan ko lii jarutoon ngay ñàkkaa ñëw ngay tappaleeg yooyu yàlla loolu bokk na ci li ñu yàlla jàngal ci kuy tukki feebar baal kuy tukki baal dërsu yooyu dañ ko cee jëlaale boo ko jëlee ëllëg te gëm ko te jëfee ko daan nga gëdd sa njaboot tey da nga wàññi parce que xam nga ne lii dala yàlla jàngal ba tey weer wi yonent daf daan wax ne wa kaana jibril yu daari sunni jibril daf ma daan jàngalanteeg man alquran ci weer wii yu daari sunni jàngalante mooy ki jàngal ki jàngal ka te yonent rek moo daan jàng jibril faree déglu bon loolu nu nga demee mooy yonent rek moo daan jàng jibril faree déglu waaye nag jibril déglu gim ciy déglu dana ci yéegee ay maqaama yu bees te lii yonent jàng moo tax dana ci jëlee ay maratib yu bees ay forme yu bees kon yonentay jàng waaye mi ngi koy jàngalaale ci biir kon loolu moo tax mu ne yonent it teew gi jibril teew moom itam dana ko indil ay forme ci biir li mooy jàng daan na ko jàng démb de waaye tey nag teew gi jibril teew dana ko ci yokk ak lu baax a baax bu jëkk bi mooy alquran ay maaniim xamul xam mu ngi mel ni 1 bi ak 2 bi ak 3 bi ba mu jeex 1 baa ngi nële fële mu tudd fa sec nga xam ne ko numéro segam 1 la
am na ko numéro këram 1 la am na ko numéro téléphone am 1 la bañ jeex tàkk te ba tey rek 1 ngi jut yu bees kon su arafi tubaab ma ne loolu arafi yàlla araf buñ dokk ci yàlla war na mën lu passé loolu daa bu nekk rek nga di ci muy indi maanaa yu bees laa maanin kamoo di bari fi ma def loolu ko fi wax ñu ngi mel ni liñ ne nag bu Jibril teewee mooy teew gi mu teew dina yokk yonent ay ndër xis programme bi nga déglu ci rajo boo ko seetaanee ca télé dañ ca yokk ay xam-xam parce que télé bi day bind nga gis te rajo bi bindu toon télé bi daf lay wan film bi nga gis ko te kii bi moom fa doon wax rek kon nag loolu suñu la ko waxee nga xamee ci ne teew bi yonent teew Jibril teew mën na yokk yonent bi ay fahmu kon ñoom ñaar kenn ku nekk rek yokk gi mooy yokk kële moo tax ñu ne mu ne Jibril yu daari sunni indi tëgg ak faaxal ñu dikk nag ci li ñu tax a jox buñ jógee ci juróom-benn point yooyu nag la ñuy dugg ci suuf yanke gi leeral ko insha allah lañu ci temps bi may wala lañu ci yàlla warsagal nga xam ne na diirëb tukki bi imaamu Malik ngërëm li mu wax mooy 40 kilomètres ak juróom-ñett fi nga jógee ko ak fa ngay jëm dana ko mat direct te du doon ñu pour booñ dëngal fële ba mat ko du dooloo beneen wax ne na woon tukki moo xam ne bis laay doo ba mu jeex maanaam boo commencé ci guddi timis balaa ngay àgg timis jotaat lu wala boo àggee ci commencé ci suba balaa ngay àgg suba jotaat mu ne tukki moom moo mat wàññi loolu la njëkk wax waaye gannaaw bu ñu ne 40 kilomètres ak juróom-ñett loolu tukki boobu benn fan boobu loolu la safi yi wax xam na ñu ne déedéet moom daal fi nga jëm ndax tudd na tukki su fekkee fi nga jëm daal tudd na tukki ana diw ñu ne fa tukki si kilomètre fekkee foofu loolu la ñuy wax wala fa tukki Ngodiba wala fa tukki Calaaneen su boobaa gannaaw tuddee nañ ko tukki rek yàlla tukki la wax su boobaa mën nga cee dagg waaye du ay kilomètres yoo xam ne dañ ko fixé parce que yàlla wax ko yonent bi wax am na ñooñu loolu lañ wax bon benn point bi jàll na mooy boobu beneen bi ci def mooy ndax xoor tukki xoor moo gën ndax tukki dagg moo gën imaamu Malik imaamu Safi imaamu Abu Hanifa li ñu wax mooy tukki dagg moo gën donte mën nga xoor waaye dagg moo gën ñoom loolu lañ wax ñu sukkandiku ko ci ne yonent bi mooy ci fëttu màkkata weeru koor la ba mu demee ba màkka ci fu ñàkkat yi saaba yi am ci ñoo xam ne koor gi sonnal na leen am ci ñu dikk wax yonent bi ne ko am na ñoo dey sonn nañ lool ndek koor gi ñi ne umu fadli yaay Abdullah ibn Abbas moo yëkkati benn këll def ci meew jox ko waaye ne ko dama yëtal yonent a nga yëg ci kaw gilam nga mu yëkkati këll bi ba ñëpp séen ko mu ne ko fereex naan ba mu ne ko fereex naan ko ñëpp xam ne kon yonent dagg na am ñu dagg am booba fekk ñu ngi julli nañ tàkkusaan wala ñu ngi bëgg a julli tàkkusaan am ñu ne gannaaw fi ne daanaka jant bi sona man ne duma ci fay duma ci fekkante damay continuer rek yàlla yokk seen mar mu àgg ci degré boo xam ne xatt na tuñ ko ñu ngay xam seeni njaboot de yóoxu yonent bi dégg yóoxu yi ne ma loolaal la ñu ne ko bi nga daggee day dafa am ñu noonu comme jant bi li ci des bëriwul jarut ñuy continuer ñooña nag ñoo àgg ci mar foo xam ne xatt na tuñ ko ñu xam yonent ne ulaayka humul musaat ulaayka humul musaat ulaayka humul musaat ñooñu ñooy mooykat yi ñooñu ñooy mooykat yi ñooñu ñooy mooykat yi hadis boobu ci la imaam Malik ak ñi ma wax léegi sukkandiku ba ne kon nag dagg moo gën ndax ku dagg kuy tukki daggu la ñuy tukki te daggul yonent tuddee na leen ay mooykat tey yonent waxoon na ci hadis ne bokk ci topp yàlla ngay tukki xoor
kon yooyu la imaamu Maalik sukkandiku ba ne bon moom dagg mooy li gën dana ngoo ñu dëpp ci addis boobu lim lay bokk na ci lim lay jàngal soo àndeek sa mbooloo bul de seet ni nga manee buñ de fukk juróom-ñett yi manee mun nii te bëgg nañu ànd ak yow sooy def ni nga manee nag fa ñuy xëy rek dara feeñ ci ñoom kër xattit yoo xam ne foofu la ko woon moo tax yonentu moom mënoon a continuer koor waaye mu dëpp nag ànd ak saaba yi ci seen man-man yi ndax mu xamal la ne la saaba yi di tawatal si yonentu seen jafe-jafe seen mbokk yi soo nekkee ci say biir mbokki taalibe wala sa biir ci dëkkandoor ñu nekk ci jafe-jafe yoo xam ne borom kër gi mën na ci dara wala sëriñ bi mën na ci dara demal wax ko bu ko defee sëriñ bi su boobaa dafa war a seet nu mu defee ba xettali leen gis nga ne yonent def rek dafa wàcc fekk si leen maanaam maqaama yaa ngi mel ni xaalis comme ni ma la koy waxee toujours bu saaba yi tolloo ci ñaar fukk seen maqaama bi foofu la toll ñaari sero lañ am di ñaar fukk yow sa maqaama bi yow sëriñ bi ñu ngi ci ñaar téeméer léegi su ngeen demee place bi ngay jaayee dara ngay génne sa ñaar téeméer da jënd ñoom seen xol day naqar génneel ñaar fukk comme ñaar fukk lañ am moom lañ génneel ñaar fukk da jënd mu mel ni yooyu nga xam waxoon naa la ko démb ne la Seexu Tijaan bi ñu ko laajee ne ko ñun dañuy wirde te tudd yàlla te daal suñ tudd yàlla gi suñ xol yi day am yu mooy xalaat yoo xam ne njëriñ la tudd yàlla nga tuuti lañ ci am sax Tijaan la leen tudd yàlla woon du jëriñ bi mooy nga teewlu mooy leen waaye ma itam kat foofu laa ne ministre yi ne ko déet yow yaa ma waxoon ci timmisaan ne da nga bet bu set da nga wér de junni ci salaatu ala nabi te la ko dagg ca benn ba ci junni bi yëpp da nga koy teewlu kon nooy waxee tey fii mu ne ko loola démb la woon mbiram démb la woon kon maa ngi la wax rek ne ji nga mooy li mu wàccee boppam foofu ànd ak ndax dafay wéttale taalibe yi looloo tax loolu la sufiyanke yi tuddee gunge nii nit ki maqaama bi mu nekk yow passé nga ko waaye nga bokk ci bokk la si ak moom ndax mu fireeku mën a def la mu bëgg a def loolu moom la sufiyanke yi tuddee gunge nii kon Malik loolu la wax ñeneen ñi ne lu la neex defal bu fekkee ngay tukki su la neexee tagg su la neexee or ndax Xamsatu ibnu Amru benn saaba la boo xam ne waxambaane la woon dafa dikk ne ko yonent bi man ndaw laa am naa kattanal xoor tukkikat laa léeg-léeg koor fekk ma ci àll bi waaw te man gannaaw mën naa xa koor damay ragal lekk ko fay indil ma jafe-jafe est-ce que bon mën naa continuer koor rek comme mën naa ko yonent ne ko daal loolu daal yow yaay seet boo wooree baax na boo daggee baax na lu la yàlla may la daal su la neexee jël su la neexee delloo ñi wax loolu ñoo ne kon lu la ci neex rek jëf te doo ci am benn toor fa yàlla am na ñoo xam ne dañoo wax loolu am na ñu ne bu fekkee ne daal yow wét na la ne fay gi daf lay jëfe nekkal bokkal ci hadis ab Xamsata boobu rek xoor gannaaw man nga ko daal te fay ga daf lay jëfe kon àndal ak Xamsata wa anta suumu xayrun lakum ñu ne bu yàlla de wax loolu mooy ñi nga xam ne mën nañ ko ba pare te suñ ko lebee fay mën na leen ci indi ay jafe-jafe kon nag nga xoor moo gën kon loolu boobu bu poye la boo fooy dalee tukki fooy dalee dagg gi ngirum Maalik li ñu wax li ci not mooy da ngay dem ba néegi dëkk bi jeex masalan fekkee Kaffrine nga ci ko daal da ngay dem ba àgg ci kër baabu wala tabla bi fi mu waxee ne fii la Kaffrine jeexee su boobaa nag foofu ngay commencé ndékki maanaam bu fekkee foofu la bu la neexoon nga dugg ci néegi kër baaba yi genn rek ñaan ci ndékke wala fekk yaa ngaa def sa ndékke nga ndékke waaye man woon a ndékkee Kaffrine ñu indi hadis ñu ne parce que yonent bi ñu mu jógee Madina daggut dafa dem ba këddi foofa ci Màkk mu door fay daggee ñu ne kon loolu la ñu ne waaye nag yonent moom dégg nga li tax mu dagg mooy fañ ko wax ne ko saaba yi am na ci ñoo ñu ci fitna mu bañal leen fitna ji moo tax mu dagg waaye ba pare bu toon dagg ndax di nga takkusaan jot na wala julli nañ takkusaan waaye daal lu mën a am ñu ne kon foofu la waaye ñu ne hadiisu Ubaydullah ibnu Jubayr dafa ànd ak Abu Busrata benn saaba la ñu nar a tukki
bi ba taay seet rek Abu Busrata dalee taaj ndékki li mu ne ko ndékki it maanaam boobu moom mi ngi jàpp ne dañu war a dem ba génn door a lekk mu ne ko da ngay sib sunna ab yonent bi mu ne ko dee walla yàlla tere mu xamee ci ne bon sunna la loolu lim lay jàngal mooy nit ki soo jëfee mu sikki sàkk ci jëf ji te nga xam fa nga xamee ne gëm na fa lu wax ju mën a dëgg te indil foofu moo tax Abu Busrata indil ko addis yonent bi indil ko mu ne ko sunna la mu ne ko waaw Muhammad ibnu Kaab daf doon tukki ànd ak Anas ñu wàcc seeni bagage ci néegam rek Anas daal indi lekk gi Muhammad ne ko sunna la mu ne ko waaw sunna la kon ñooñu ñaar kenn ku ne saabaab yonent la bi mu naree tukki ci këram la ndékkee kon ñooñu ñoo wax ne ñoom bu la nekkee ndékkee li ma la wax nag ci borom xam-xam yi masala yi daal su uutee seetal yow bi la likkiti rek loola boobu ngay defee boobu nga jëfee ko bi nga xam ne ma ne ndax masala yaa ngi mel ni per yi yëpp per yooyu seddal bopp bëri na lool du benn poson waaye yow nag bi nga ci xam dajeeg moom mu seddal sa bopp bi bu ëllëgee sa bopp bi métti booba ngay demaatu booy ba bitig bi booy ba pharmacie bi gën lay jege waaye gannaaw per yi mooy jaay arrangé wut la booy ba la nekk gannaaw raay booba ngay dem jëli peram ya ku la laaj itam ëllëg per buy seddal bopp dang bi seddal sa bopp bi nga koy wax masala yi noonu lañ mel bu ko defee waaye bul bokk ci ñi nga xam ne yow masala bi nga jën ko jàpp rek da ngay jàpp ne boobu mooy dëgg fu ci àndut nga de ko xas de ko ŋàññi loolu du borom xam-xam bu àndoog bëgg-bëggu lislaam borom xam-xam yi ay xaaj lañ ñu ànd ak seen bëgg-bëggi bopp ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak alquran ne yàlla kitaab laa taxlu fi diinikum yéen ahlu kitaab bu leen téengal seen diina kon nag ixtilaafu ummati rahma la ko yonent bi tuddee waaye tuddee ko nekk ma mbugal bon kooku moom loolu la wax ne nga bu la neexee xool bu la naqaree xool bu la naqaree xool loo ci def baax na kon tafaadul bi foofu la mu ñu dugg ci ban tukki moo lay may nga dagg Malik nee na tukki ci ñe ay xaaj la tukki mu war ni xaj tukki xaj Màkka dafa war ci ka ko man léegi nag su fekkee boobu la xamul weerante soo ko man da ngay bàyyi loolu la Malik wax ak tukki moo xam ne jihaad la kooku itam dagg rek ak tukki moo xam ne nag da ngay wàlli pox ki da nga jóge ko fi jëm Guinée wàlli football wala yu demee noonu kooku Malik ne sib nañ ngay xool wala la tax a jóg dafa xaraam Malik ne na xaraam nga xaaya nañ nga bàyyi xaay nañ nga sib nañ ngay dagg kon sib nañ ngay dagg kon da ngay xool parce que li nga jëm l'islam d'accord l'islam lam d'accord la wax ne ku ci ay tukki man ngay kii xam nañu ne day tukki la yàlla avant la safarin la wax rek seetiwut tukki mii woo maaxoo xanaa kay ngay tukki yàlla topp ak yow nag tukki mii lu tax ngay julli di ko tukki waaye koor gi moom bu la neexee dagg parce que avant la safarin la kon boobu mooy tukki moomu ak tukki ak nag ndax da nga koy boo koy fay da nga koy toftale wala doo ko toftale Malik ak Saafi yi nee na da nga koy toftale ndaxte yonentu Abu Hurayra nee na yonentu nee na wenn waaye laaj na ko koor boo amee koor da ko fay mu ne ko toftale ko bu ko daggatee kon ñooñu ñoo wax ne sopp nañ nga toftale koor gi soo koy fay fekkee fukki fan la daal toftaleel ba fukki fan yi mat loolu la imaamu Malik wax indi hadis boobu teg ñaa ne ne déet waaye yonent bi dafa waxoon Abdullah ibn Abbas dafa wax ne yonent bi nee na ndax benn waaye dafa dikk ci yonent ne ko su ma xamee bori koor nar koy fay ndax dama koy toftale wala dama koy dagga mu ne ko sumbu commencé ta xoor ko comme ni nga ko manee comme ni mu la neexee kon kay hadis bango waa su boobaa nag ñaari hadis yi ñu ngi koy déggee mooy yonent ay temps dafay waxee nit ki ci kem maqaama bi mu ne gannaaw nag bokkuñ maqaama te ku ne sa maqaama ci la lay waxee su boobaa ixtilaaful ahadis yi daal di ñëw rek mu ngi mel ni Abdullah ibn Abbas benn mag dikk na ne ko su ma ooree fóon suma jabar mu ne ko koor ga baax na benn waxambaane dikk ne ko su ma ooree fóon suma jabar mu ne ko koor ga yàqu na waxambaane ne ko déet sëñ bi
bi la mag mi de laaj bi la kële de laaj maa ngi fi xanaa bon lislaam ñaari xaaj la bii daganal bii araamal mu ne ko seen yë kële mag la dereti sëyam wàññeeku na bu baax mën naay foon te du yëngatu yow nag ndaw la booy jub rek boo ko mën a laal booy jub rek mu yëngatu te kon mën naa yàq sa koor gi xam nga bon kële ci maqaamaam ci la ko daganalee kii ci maqaamaam ci la ko xaayee yonent it noonu su fekkee ne dafa xam ne kii laaj ci ko ne ko damay toftale koor gi wala dama koy daggatee mu xam ne ku sàggan la xam na ko su ko kiilee daggatee itam ba fay nekk du ko fay mu ne ko xool ko mu maas kii xam na ne moom ku ragal yàlla la fa am ittale ci lislaam waaye nag xam ne mantu xañ na toftale gi daf koy lor mu ne ko noo ko xooree baax na kon yonentu maqaama yi lay waxe ay temps léegi nit yàgg na koy ñaan dara mu bañ keneen dikk ñaan ko mu may ko kon yooyu yëpp dafay fekk maqaama yi lay waxee kon imam Malik loolu la wax ne loolu kon imam Malik loolu la wax ñeneen ñi ne da koy toppatoo ci hadisul toppatoo beneen waaye ñu ne mu kandar nee na benn waaye dikk na ci yonent ne ko su ma xamee koor fay ko par morceau ndax dana baax yonent ne ko waaw saaka làkk loolu daal yow ci yow la ne mu ne ko soo xamee woon nit bot da ko fay par dërëm par ñaari dërëm ba bot ba jeex ndax waa ji dana la tiireeti ne la fayu la ma mu ne ko déedéet mu ne ko kon affaire bi noonu rek kon nag ñooñu ñoom ñoo wax ne bu la neexee toftale ko bu la neexoon nga bàyyi ko ñeneen ñi ne dañuy seet daal su fekkee ne yow soo ko fayu ba weeru soo ko xool lebee bu weeru koor yi dee ñu ne ndax da nga koy gaaw a fay wala doo ko gaaw a fay waaw da nga koy gaaw a fay wala doo ko gaaw a fay am na ñu ne ñu ngi la koy wàccee rek foo ko fay man ngirum maal li mu wax sib niñ nga ñàkk koy fay ba barax lu ngi tero su baraxlu tero nga ñu ne déedéet parce que ndeyaay surtout nettali na ne moom daan na am boti koor du ko fay ba barax lu ñëw waaye nag ci ittee yonent bi ci la daan ne loolu nag yow sufiyanke bi daf lay xamal dëgërey liggéeyal nditu yàlla ndeyaay surtout ngi nii amee botab koor loolu farata la ci yàlla ak jaam bi mu ngi nii di xitmaal yonent bi waaye tax gaawut koy fay xor yi dikki Tabaski ba barax lu dikk nekk ci xitmaay yonent bi tax mënu koy fay te fayut ko yonent woo ko dara wayu ko xasut ko loolu daf lay xamal doolee liggéeyal nitu yàlla beneen hadis Ali ibn Abi Talib yonent tëddee ci luppam yi takkusaan jot mu yonent ne Ali ne du ko xee moom ba jant bi soog gamuj mu door a jóg ne ko julli nga takkusaan mu ne ko déedéet te jant bi sona mu ne ko jant bi yàlla xam nga ne Aliyu sàkku sa ngërmaane yonent bi dong ca la nekkoon dellooxal jant bi génnaat ba ci takkusaan Aliyu julli foofu daf lay xamal doolee xitnaal waliyu yàlla nit yàlla nu muy fooree ndax moo tax Aliyu nekk ci ba waxtu yàlla wi raw loolu daf lay xamal yaari at yooyu kon nag loolu point boobu paasan jàll na bi ci tegee nag mooy ndax boo nit ki bu dee boo yoree bot weeru koor fayut ko ba dee luy xew Malik ak Saafi yi def ne yàlla ay du xam ak yàlla benn problème te itam nag kenn mën ko koy wuutu dem ooral ko Malik ak Saafi yi loolu lañ wax ñu ne ndax ñu ne waaw déet ñu leen déet yonent ndeyaay surtout noonu na yonent nee na ku dee fekk yaa ngi borab koor ña nga fa ba nañ la ko fayal kon kay buñ jógee fay bëgg la koy fayal Maalik moom dañoo bañ tamaaman ne xooral nit julli nit mënta am ñoom moom Saafi yi dañoo wax loolu ne mënta am tamaaman ñii nag dañu wax ne su kenn ci njaboot bi jógee risqué ne suma bay boto koor bi nga xam ne woon suma mag suma nijaay suma jëkkër danaa ko fayal kon man na ñu ne ñoom it suñ sukkandiku mooy foofu yonent wax ne bu nit dee fekk mi ngi botab koor ni ngi Maalik ne koor gi yonent wax mooy koor goo xam ne dafa nisaroo ne nisar naa xoor nangami fan ci baraxlu wala nangami fan ci ndeyu koor yàlla def mu dee ci diggante bi su boobaa man ngay dikk xooral ko waaye koor a farata kenn du ci wutu kenn ñu ne benn waaye dafa dikk ci yonent ne ko suma yaay dafa dee ñu ngi yore xoon botab koor
ndax mën naa ko koy fayal yonent ne ko soo xamee woon bot fayut ko ba dee ndax mën nga ko koy fayal mu ne ko waaw mu ne ko kon nag lii itam noona la ñu ne koor ak nisër la waa ji yaxaloon suma yaay fa dee fekk mi nga xamee koor ak nisër kon yooyu mooy yi nga xamee ne juróom benn point yi ma leen waxoon mu ngi noonu benn bu nekk xam-xam dafa bëri ñu mel ni ñax mi kenn mënu ko dajal waaye boo ci waxee yi nga xam ne tolloon naag dundu nit ki rek mu man koy jàpp su boobaa mën na cee jëfandikoo waxoon naa la bind na la yonent bi nee na ku roy ci sa jëf wala ci sa wax ab borom xam-xam su boobaa yow mucc ko duñ la topp jëf ji parce que buñ ne la lu tax nga def ko nga ne diw moo noon ma nangam ak nangam te fekk kooku borom xam-xam la su boobaa yow mucc nga kon saahir bàngo ñu dugg nag ci suuf yu bi kuy tukki na nga jël ci yeneen i fan fa'idatun min ayaamin uxar loolu la yàlla wax ayaam yàlla daf ko leeral ci alquran ayaamun uxar kooku mooy fani tërqiya li nga àggee ci yàlla bëgg a joti maqaama ak ayaamin maalumaat kooku mooy fani tërbiya pour nga xàgg ci yàlla ndax ji nga Muusaa ba mu dikkee xaal attabi'uka alaa an tu'allimanii mimmaa ullimta rushdan kon tuddee na foofa leen xam-xam ndax xel mu luddaniya Muusaa yàlla waxoon na lu ko waral mooy Muusaa dafa waxoon banu Israël ne xam ngeen tey ku ëpp xam-xam ci kaw suuf ñu ne ko déedéet mu ne man yàlla ne ko nag demal ca géej ga da nga ko fekk sama jaam boo xam ne xamal naa ko xam-xam boo xam ne wàllam naa min ladunnaa ilman kon nag ndax boo xasee jàpp sikkar boo xam ne ci ismul xaas nga ko jàppee keroog nag da nga commencé xam ci yàlla loo xam ne foofu la ko xool foofu la noonu nii la tëddee wax leen ko mu kon nag kon ayaamul maalumaat mooy fan yi nga jàppee sikkar ayaamu mahduudaat bi alquran waxoon démb ayaaman mahduudaatin mooy fan yi xadduna ndax xadduna lu mu yàgg fan yi dañ ko limité bi bu jeexee rek mu jeex te nitu xadduna kaar te nitu yàlla te yëpp xadduna ak ayaamu laahi wa zakkiruhum bi ayaami laahi ak nag ayaamul uxar ayaam yooyu la ko yàlla tënk benn bu nekk nag ayaamu maalumaat mooy bi ngay tërbiya ayaamul mahduudaat mooy fani adduna yi ngay jaamu yàlla wala jaamu la ko yàlla waaye rek na ayaamul laahi mooy fan yi nga xamee ne dangaa jaxasoog yàlla ni sukkar si jaxasooxee ak soow mi ni wëñ koo weex gi jaxasoo piis bi nga jaxase ko yàlla foofu mooy ayaamul laahi ayaamul uxar nag mooy fan yi nga xam ne da nga am loo ñàkk bëgg koy wuti ci yàlla kon safaru baat bi lu may firi mooy leer wa subhi isaa asfara maa ngi génn ci suba bam leeralee la guddi lëndëmaloo kon safaru mooy firi leer la su fekkee da ngaa jot jëm ci péer yàlla bi bëgg a xam nu mu tëddee ndaxte boo xamul yàlla moom ci tëradul rek ngay dund bu teyee nga ne yàlla ci asamaan soo ko waxut te tam sa xel bi moom foofu la jàpp ne fa la yàlla nekk bu teyee nga ne yàllaa ngi fu ne waaye yàllaa ngi fu ne jooju nga ko wax waaye mënoo ko leeral suñ ne loolu nu mu fi neexee ci néeg bi mënoo ko leeral suñ maag yàlla ànd waaye suñ noonu la noo ànd ak yàlla ënamu yàlla mi nga ànd ak ënamu ndax ku ànd ak sa jabar bu ñu la anamu nga ne mi ngi nii ku ànd ak saak bu ñu la ana saak ba nga ne mi ngi nii kon yàlla li mu réyee ku ànd ak moom war nga koy mën a wane déngi googu nag bu téyee nga ànd ak ci ne yàllaa ngi ci kaw bu téyee nga ne yàllaa ngi ci suuf te wóolu bu la ko nga ne daal lii daal danaa ci dox parce que lii wóolu nga jóg nag bëgg a xam zaatullaahi kooku su boobaa loolu safar la su boobaa nag ñu la loolu nag moom soo ko bëggee moom ayaamul uxar rek ci nga ko mën a amee ayaamul uxar mooy fan ña ca dem nañ fan yañ ca nee nañ ca nee woon waaw nga dem ci loola xam nga ne naa la koor mooy bayi li la daganoon ndikke dagan na la naan dagan na la ndox mi yaa ko moom jabar ji dagan na la xañ bi dagan na ñu la bakka ñu la ayaamul uxar nag mooy ñëpp bëgg a tërbiye àgg ci yàlla ñoom dañ bàyyi nelaw kon foog nga dem foofa de dañ bàyyi waxtaan dañ bàyyi lekk dañ bàyyi tëdd ci fu nooy loolu mooy aya fan yooya leen ñuy am foog nga dem ca fan yooya soo demut ca fan yooya doo ko mën a xam loolu moo tax ñu kuy tukki fexe dëttul min ayaamin uxar
jëlal ab lim ci yeneeni fan kon ku tukki saatongoo ki tukki ci sifohit noonu la mooy bi nga àggee ci yàlla nag maqaam yi ci biir yàlla te xamagu la ko xoyof lewet toroxlu tabe xemale ñëpp ci sa xol bi li nga wax ne man bañuma kenn yàlla ne la wax nga dëgg parce que jëfewulaa kenn jëfi bañ ko waxulaa kenn waxi bañ ko kon wax nga dëgg loolu soo fi àggu la ci yooyu te nag bëgg nga ko ñu la nag min ayaamin uxar loolu fokk nga xam demaatu àndaatu sëriñ bi beneen àndoo yin boo xam ne ca loola nga koy mën a jotee waaye du rek ngay toog fi yengee kon nag loolu mooy ayaamin uxar loolu mooy tukki ci saatu ak tukki ci sifa il faut nga bàyyi ya nga newoon dem ci yeneen yu bees yoo xam ne yéen loolu mooy su tey mën a jotee ñu ngi tëj foofu maa ngi ñaan yàlla képp ku ma déglu ren yàlla nañ ma déglu diwén diggante bi bul xam jafe-jafe ci sa bopp ci sa njaboot ci sa liggéey ci sa wér-gu-yaram yàlla na yàlla dindi musiba wi mu teg adduna bi maa ngi koy ñaan mu dindi ko ci barke ajjuma ak mbóot mi nga xam ne li jaabal si wóotu guddik ajjuma gi ci ne yàlla di ci nangulee maa ngi ñaan ma nangulee ñu ci yëkkati fitna ji yóbbu ko fa mu ko jëlee woon mu jig jullit yi lool bu paree kéeféer si yëpp xam ne ak ñi ànd ak kéeféer si ci xalaat ñoom ñëpp ñu xam ne mbir mi kat ko dikkoon pour dimbale si jullit yi àndoo nañ seen ak àndoo yokku na seen i warsak yokku na bu leen doon tëkku ci warsak kat sooy boo nga def ndànk parce que am nañ warsak bu bees maa ngi ñaan yàlla bu ko dindee mu may jullit yi maqaama bii ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke weeru koor maa ngi leen di ñaan yàlla dolli leen jumtuwaay ngeen di arrêté xam-xam yi nga xam ne bu ko déglu njëriñ la sa diina njëriñ la sa tariqa njëriñ la ci sa suuf yanke yal na yàlla dolli jumtuwaay yooyu yéen ñëpp nag rawatina bàyyi si sa lami mi nga xam ne moo sos lii moo ko xilaat ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko ay xilaat yoo xam ne day ànd ak mën a jëf xilaat dana ñëw waaye tëlee jëf tax du mën a génn man dana am waaye ñàkk xilaat ndax man lay jëf ku yàlla boolanteel yaar yi mu ngi mel ni sarsier bu bees pull de rooflante portal bu bees pull teñ bokk numéro génne njëriñ ko day gaaw rak yonent yàlla mat allahumma salli ala Muhammad wa sallam Baye Wilane TV منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم